jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi ñuy suivre ci Sen Nasrou TV ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm di leen wax ngeen way di gën a abonné comme niñ koy defee fan yëpp ñoo ngi dëkk bu neex muy ngeen Guinée ci bis bu tedd bis bu ñuy sante Serigne Saliou waaye nag mënul ñàkk ñu ñëw fii te duñ topp doomi dëkk bi nga xamante ni si dëkk bi rek leen ñor ñii di def ay social ñii di yëngu ci wàllu politique di ci jàmbaar tam ñu dalal nag kenn ci kàngam yooyu la muy sëñ Papa Diallo président wu mouvement ànd doole Papa Diallo ànd doole Papa Diallo ak yeneen tam buñ duggee ci biir émission bi daañ ci gën a yaatal kon sëñ Papa ñoo ngi leen nuyu bu baax ñu bala nga nuyu mbokk yi. ñu lay ziar sama jëriñ di la dalal am mbégte ak contentement bi ngay defee déplacement ay kilomètres pour ñëw Guinguinéo fekkee bésu sant Serigne Saliou bi di ñaan yàlla ñu yàlla def ñu àggale ko si jàmm incha allah. mën nga présenté waale yaay président mouvement ànd doole Papa Diallo. Première question mooy mouvement bi ci yenn activité lay yëngu. mouvement bi activité yi muy dund bari na. waaw parce que man depuis ba may nekk enfance man social dama ci yàgg dox. moo tax ñu créé mouvement bi daal li ñu ci ëpp daal social la. si bëtu doomu aadama yi bu xonk ñu mën leen a taxaw. loolu moom sababu mouvement bi dañuy def politique moom mais pour le moment dañoo resté suñu point rek di observer. mais nag social bi lañ gën a concentré pour le moment moom. mais xanaa Guinguinéo mouvement yi fi nekkee ci social la ñuy dox. moo xam nga social dañu bokk. waaw ñun social bi dañu ci def xaaruñ ci retour. waaw parce que boo xoolee mouvement bi ci nekk ni ku nekk am nga foo bopp. mais ñoom nag yi dañ ma leen a coiffé benn parce que xam nañ ne man social may def ak social bi ñu bokk. man damay def li may def rek te yàlla rek tax yàlla kese waaw. di xaar yàlla suñu borom fay ma. mouvement bi dafay yëngu ci wàllu politique actuellement mën nañ xam ba xam mouvement bi mi ngi ci pouvoir bi wala mi ngi ci opposition bi. actuellement nii nag nekkul ci fenn. mouvement bi nekkul fenn. pour neutre daal dafa neutre. mais pourquoi nag parce que Sénégal opposition fi nekk ak pouvoir pourquoi mouvement bi neutre. waaw mouvement bi pour li tax mu neutre mooy dafa am yu bari yoo xam ne moo fi jaar. ci tas yaakaar yu bari moo tax mouvement bi actuellement dafa toog tàkk di observer. pour le moment bañ a duggaat ci kàmb yu mu duggoon. moo tax ñu reculé waat toog parce que ñu duggoon ci yu bari yoo xam ne dañoo amoon yaakaar ne ñooñu buñ ànd ak ñoom tey bu question woon suñu bopp retour suñu bopp mais pour ñu doon topp au moins tey li ñu leen daan defal fukk gars yi bu ñëwee ñu mën a def ñaar fukk mais dañ dem ba benn moment boo xam ne gisuñu loolu moo tax mouvement bi reculé wu. mais loolu intérêt personnel lalu ko it. non du intérêt personnel ñun lépp lu ñuy def rek pour intérêt commun la du intérêt personnel. intérêt commun donc da ngeen yëngu ci politique ban xeetu politique ngeen di présenter seen ay population. man sama xeetu politique mooy politique sociale man sama xeetu politique sociale. fi ma dëkk mooy gox bi ma dëkk ku si nekk di sant sa bopp ci li ñuy yëngu man ci loolu laa xëy di dox. ci loolu ngeen di yëngu à part loolu sëñ Papa Diallo ku ne xam na ni wax nga ko léegi yi fi jaar daa bëri ci wàllu politique ba tax sa mouvement ngeen ci maanaam li ma bëgg a laaj dëgg-dëgg mooy actuellement ànd leen ak pouvoir ànd leen opposition donc bootuwul leen ci benn ONC fond bi ngeen di defee social fan lay jógee ko wala ndax dafa am ay carte de membre ay loo xam ne dañ naan weer bu dee chaque membre lii lay joxe moom la ñuy defee social wala fond bi fan lay jógee. man nag sama objectif mooy bépp mouvement boo xam ne dama ko créé ma jiite ko. di ma soxla cotisation parce que jamono bi moo toll foo xam ne ñëpp bokk ñu yem. te it doomu aadama bi du ñëpp ñoo am pour di cotiser. ñii mën nañu cotiser ñii bañ a cotiser mu am ànd frustration moo tax man depuis bi ma créé mouvement ba léegi samay fond bopp laay demee. ci li may am as tuut yàlla wërsëgale ma ci laay jàppale doomu aadama yi. mais loolu du métti. waaw non xam nga comme ni ma la wax sànq rek li ngay def te yàlla rek tax nga def du métti. man sama àdduna moom la man lépp lu ma def te yàlla rek day tax ma di ko def moo tax man sama dara du métti. actuellement yaa ngi ci ñaata cellule. bari na parce que ma la naree compte sur dama bari parce que man ñëw ma rek yemale ko si koñ bi dama laal koñ bu ne dem naa ba génn sax ci commune bi maa ngi ci damay dem maa ngi ci département bi bari na. mais tur bi dafa individuel la boobu ànd doole Papa Diallo pourquoi tur bi. waaw non xam nga tey boo gisee ñu ne ànd doole Papa Diallo doomu aadama bi dama dem doon moo xam ne man kese dama daan def lu bari léegi nag dama ne lu kenn mën ñaar ñoo ko daax moo tax ma créé tur bi tuddee ko ànd doole Papa Diallo. kon avant le mouvement Papa Diallo
seul daf daan def ay social. waaw loolu moo waral nga dem créer mouvement di ko ànd doole Papa Diallo ndax sa xel mi ngi am na question ma laajoon bëkk dem dinaa la ko laaj sa xel mi ngi ci doon député Guinguinéo wala maire bi wala yu ni mel. lépp loo xam ne daal muy ndombo tànk su ma ko amee dina ma mën a dimbale ba sama population bi ñu néew dootuñu jàmba dara bëgg naa ko mais bu nekkee loo xam ne nag dama koy am te maanaam sama waa dëkk bu ci gis seen bopp bëgguma boobu. pourquoi loolu. parce que man dama gëm fi ma dëkk dama gëm fi ma dëkk malgré Kaolack laay liggéey mais dama gëm ne Guinguinéo laa dëkk bëgg naa lépp lu am Kaolack am Guinguinéo moo tax su nekkee dama bëgg laaj dara ci dëkk bi na fekk loo xam ne tey su ma ko yoree ñu waa population Guinguinéo yëpp dañ ciy gis seen bopp. mais mouvement bi depuis kañ nga ko taxawal. depuis bientôt mu def 1 an. amagul 1 an. amagul 1 an kon donc bi muy taxaw boobu réew maa ngi ci ay pëccoxoo. troisième mandat day am ak troisième mandat du am. réew maa ngi ci pëccoxoo waaw. waaw troisième mandat day am ak du am. Sëñ Papa Diallo ndax mën nga xayman yow sa mouvement jeunes yi ñoo ci ëpp wala mag yi ñoo ci ëpp. macha allah boo xoolee daal ku ci romb 40 ans amu ci. waaw sama mouvement pour le moment nii ku romb 40 ans amu ci. waaw. lan mooy projet mouvement bi. projet mouvement bi mooy comme ni ma la wax sànq rek projet mouvement bi mooy dañuy dem ñoo bëgg nañ Guinguinéo tey suba ak jàmm bu ñu toogee ñu ne lii mouvement Papa Diallo moo ko def muy nekk ay infrastructure yoo xam ne ay loo xam ne lu empreinte boo xam ne dañ koy marqué ba Guinguinéo. su jëree ñu def hôpital ñu def hôpital su jëree ñu def lépp loo xam ne pour mu apporter Guinguinéo njëriñ rek pare nañ pour def ko. am endroit yoo xam ne jeunes yi dañ ciy mën a gagner seen vie lépp daal loo xam ne rek. pour Guinguinéo rek ñu saa yu xëy ci loolu la ñu def. presque 1 an à part social lan la sa mouvement réalisé loo xam ne lu ñu mën a teg bët la nii mais nekkul loo xam ne dañ naan jiw moom feebaree dimbali nañ ko pas social bi mais yeneen côté yi lan ngeen réalisé ko. waaw non xam nga it man comme li ma la wax rek lu bari du ma ko nangu sax di ko dugal ci groupe bi lu bari du ma ko nangu di ko dugal ci groupe bi mais dimbal nañ fi ay nit ci nawet bii nii yàggul rek ay nit ñoo xam ne seeni toit dañu daanu yëkkati ciment ak suuf yu jox leen ñoo xam ne tey dañoo am yeneen problème yu bokkut ak hôpital muy problème mu leneen ak leneen moo taxaw mais bu bëgguma loo xam ne à tout moment dama koy fësal parce que comme li ma la wax rek su nekkee ne loo xam ne tey dañu te imaginer tey ñu tabax benn dara ci dëkk bi loolu jot nañu ko fësal mais am na ci loo xam ne man ñoo ma ko fësal ci groupe te bëgguma waaw du ma doxee noonu même tey damay xëy mën naa xëy sax di dimbale 20 personnes ci domaine bi ma nekk mais bëgguma sax ñu koy fësal mais man saa yu ma xëyee lu mu gàtt dinaa dimbale 20 personnes chaque jour lundi ba vendredi. en tant que Papa Diallo wala en tant que mouvement Papa Diallo. en tant que parce que man je parle au nom du mouvement man mouvement bi moo tax ma tey yenn yu bëri ma di ko mën a def. mais man kese mënuma. kese waaw mais bëgguñu mouvement bi mu def rek ñu fësal ko kii parce que soo ko dugalee ci groupe tey kenn mën na ko jël partagé ko feneen foofu rek parce que nit kii nga xam ne moo am soxla wax la ko bëggul bu mënuloon boppam du la ko wax li mënul boppam moo tax wax la ko. kon c'est pas la peine nga koy dugal ci ay groupe pour nit ñi xam ne diw mi soxla woon na léegi. ndax yaa ngi wàcc ci terrain bi di déglu des critiques. parce que parfois daf ci am solo quoi. xañ na kiy critiquer mën na bañ xam mais tamit ay révélation yi day am parfois ndax papa mi ngi wàcc ci terrain bi di xam nit ñi lan la ñuy dund lan lañ soxla lan la ñuy critiquer. waaw non parce que xam nga boo dëkkee ci dëkk juddoo fi yaroo fi màggee fa mosoo génn ay at loolu kon pour nga xam ne xaw ci dëkk ba day yomb. man damay xëy chaque jour di wàcc. chaque jour damay wàcc lu mu guddi guddi damay fanaan fii. à part ma am voyage ma bett mais chaque jour damay wàcc fanaan fii nii. kon kooku pour man jege na population pour xam yan jafe-jafe la ñu am. sa dernier mot. son dernier mot mooy am mbégte ak contentement di leen ñaanal yow tamit te lii yi ngeen di yëngu yàlla dafa leen ci jàmm. def ko mu nekk ay télé yu bari ba askanu Sénégal yëpp nañ ci gis seen bopp. waaw yàlla wéral cër yi barke liggéey bi ba li tax nga déplacé ay kilomètres ñëw fii yàlla na nekk ay ngëneel yàlla leen sëñ Tuubaa wallu di remercier mon frère bi nga xam ne moom moo def déplacement muy Samba Diallo moom day nekk nit boo xam ne moom daf ma bëgg rek ko yàlla tax du dara nag lu ma ko defal mais daf ma bëgg rek ko yàlla tax waaw moom boo xoolee suma statut sax bokk na ci nit njëkk a commentaire mu nekk lu neex moom daf ma bëgg a def rek ko yàlla tax te moom tamit ci mouvement bi la bokk moo tax bëgg naa tey yàlla defal jàmm yàlla bañ a tas yaakaar
te ku si nekk ku ne mbir mi am ci Guinguinéo rek yàlla moom tamit kenn gënu ko bëgg Guinguinéo moom tamit kenn gënu ko bëgg Guinguinéo saa yoo xëyee ci développement Guinguinéo rek lay dox incha allah. macha allah jërëjëf sëñ Papa Diallo jaajëfal nañ bu baax sama waa ji tamit sëñ Samba Diallo moom moo coordonné émission bi di la témoin rek depuis ñu ñëw ba léegi moom moo ñuy kii de fu ñu bëgg a dem mooy taal war waaye bi yóbbu ñu di nit ku baax macha allah yal na yàlla dafa ko jàmm ak soxnaam madame Sow yooyu di la sant la gërëm di la encouragé it ñu gën a jàpp parce que nekkul président de la république mooy ñëw di leen defaral Guinguinéo mais yéen ñi fi dëkk yéen a ko war a mën a defar comme ni Sadio Mané defalee Bombali dafa fis mais comme effort yi mu def bu ko kenn ku ne defoon sa dëkk léegi réew mi développé kon ñoo ngi leen sant leen gërëm di leen jaajëfal baax jaa ngi jëf